Sénégal réew mu sunu borom jagleel la ci jaww ji ci jéeri ji ak ci géej gi waaye ndax mën nga ma limal yenn ci jagle yooyu wala boog ñu ànd ma fësal la ci juróom bi ci njëkk mooy pétrole bi nga xam ne feeñ na ci suuf Sénégal ci jamono yi nga xam ne dañ koo soxla ci bépp liggéey bu doomu aadama di def rawatina dem beeg dikk bi ak jumtuwaay yu xarale yi pétrole boobu bu ñu ko jëfandikoo ci anam yu mu waree mën na indi liggéey ci biir réew mi te itam dina tax Sénégal am kàddu ci mbitim réew ñaareelu jagle bi mooy barab bi ñu naan Lac Rose nga xam ne daanaka amul feneen ci biir àdduna bi suñu ko fësalee nu mu waree toppatoo ko nu mu waree nit ñi dinañ jóge ci àdduna bi fu ne ngir di ko xool si te loolu mën na fi indi koom gu bari xorom siñ fay defar tamit mën na suqali ñi fay liggéey ba suqaliwaale ñeneen ndax xorom soosu dëkk tubaab yi lu ci mel ne France foofu la ñuy ñëw di ko wut si ci jamonoy hiver ngir sayal neige yi am ci seen réew yi ñetteel bi mooy dëkk bii di Pout nga xam ne suuf si dafa nangu lool garabu mango te mango waa réew mi dañ koo bëgg waa bitim réew tam bëgg ko ba tax boo demee bitim réew koppar gu takkoo la koy may waaye ngir jagle lii mën a jariñ askan wi dëgg faaw doxalin wi gën a xarañ jumtuwaay yi gën a xarale jigéen ñu am jom ñoo fa nekk di daan seen doole waaye faaw ñu jàppale leen ngir ñu am doxalin bu gën a méngoog jamono ñeenteelu jagle bi mooy jant bi nga xam ne dañ koy am at mi yépp loolu war naa mën a wàññi li ñu jëfandikoo courant ndax duñu soxla di taal ay lampe ngir leeral bés yi ñooy gën a gudd kon li ñuy mën a liggéey moom mooy ëpp soxla wuñu itam di def chauffage ndaxte at mi yépp dañuy am naaj juróomeelu jagleel bi mooy yow mii di ma déglu waaw yow laay wax sa xel sa xarale ak sa sawarte ak sa bëgg sa réew loolu jagle lu rëy la kon nag jugal te bul xaar nañu fekkante sa waar wa